Kiba TV. Abonnez pour une vidéo de plus en plus difficile de faire des enfants. L'une des raisons est que la fertilité masculine baisse beaucoup. Entre 1973 et 2011, le nombre moyen de spermatozoïdes contenus dans un millilitre de sperme est passé de 99 millions à 47 millions. C'est-à-dire qu'en moins de 40 ans, la qualité moyenne du sperme des hommes a chuté de 50 à 60%. Assalamu alaikum, mboki internet yo keur As TV. Ñi ngi len di nuyu, di len ziara, di jox itam kenn ku ci nek ci yeen sa waccu way. Amat nañu mbékté ak contentement dikkat ak yeen ci sen benen vidéo défé na ni kaddu ñun ñëpp ñoko bokku déggëndo tay bu fekkon ni sax ñun ño xeyon rek xeyna défon ci vidéo dal di wax kaddu yi wéddi kat yi ak di ngat kat yi xeyna su boba mën nañ ko dal di wéddi wax ni kaddu yi as la daf ko wax rek ngir bëgg jaay ay produitsam waye défé na ñun ñëpp ñoko déggëndo ci ñi nga xamanteni ni ci ñom ñun ak ñom ño yam dañuy dal di geustu suñu dundu yépp ñu joyal ko jëmele ko ci biir neegu sey mudi étude bu yaatu bo xamanteni ni tout récemment la génn donc xeyna instant bi ñi ngi ci phase génné wat benen étude bu S ci 2022 bi ñu nekk ndax bi le rapport mi ngi génnon depuis 2011 donc ñuy wax ni digënté 1973 japp 2011 walax ndian yi nga xamanteni ni ñom ñoo nekkon ci spermatozoïde yu goor yi manam ndoxu goor bi nga xamni mom lay genné jamono bi muy joté ak jigen yalla nim ko bindé moy dafa am ay walax ndian yo xamanteni ni ñom ñoo ci nekk ñuy wax ni ben bu ci nekk tay bu aboutiré mission man na nekk dom nga gis ni ndox momu goor di genné ci jamono bi muy sey ñukoy duppé spermatozoïde ci tubab wala f nan ko manniw wala jaan yoyu ño ci nek alors digënté 1973 japp 2011 dafa wacc dafa juggé ci 99 millions wala jaan ci ben éjaculation wacc ba 47 millions lo xamné 99 millions la won mu wacc ba 47 millions lan lañu bëgg wax fofu lan lañu bëgg jàngalé fofu moy tay aduna war ngal kap mbolem goor bo xamanteni ni tay yaangi yewoo ci suuf sam ndoxu man niw doole ja wañéku na ndax liko sabab ba tax mu dal yenn goor ji ñi nga xamanteni seen boss feñ na mo la dal tay yow mi tok di ma sétane moma dal tay man mi nga xamanteni ma tok di def vidéo bi ak yow donc mi ngi nek ci liñuy lek mi ngi nek ci liñuy nan mi ngi nek ci sunu atmosphère mi ngi nek ci liñuy noyi gaz carbonique bek lu ni mel donc ci lolu la aju ci lolu la aju ba conséquence bi lan lay doon tay da ngay gis ni jigen ñu bare tay ñi ngi nek ci biir neegu sey ñen ñi def juroomi at ñen ñu lu ko upp ba sax fukki at te mënu ñu am tout tank ci biir neegu sey bi ñu jël lepp tor bi jeklel ko jigen ni nga gis ni jigen moy dem ci gynéco bi jigen moy sété ji bopam jigen moy dem ci médecin bi jigen moy dem ci yeufi mam yi mom la ni yobbu mom la ni sang mom la ni joxe sunguf alors que goor ñu tok na patiral japp sen jambour la majeure partie nga gis ni lu ci bare problème bi ci goor ñu la nek ci goor ñi la nek ndax walax jaan ya nga xamni lim banu warona mat pour yokku chance sa bu joté ak jigen amé ngir mu am chance eumb walax jaan yoyu la senup lim wañéku motax may wax goor gu ci nek tay waref la tay ci yow nga fexé di jëfëndiko lo xamni da fay yokku say walax jaani bir bobu nak gisaguma ci d'après sama étude ak sama recherche yi nga xamanteni ni bobu ba legui mang koy def gisaguma ci lu gën bilé songof nga xamni bonheur conjugal lañu ko duppé fi ci biir kër gi bonheur conjugal lañu ko tuddé mu nek mélange bo xamanteni ni ay mélange songof la néna dotuma dévoiler ti li nga xamanteni ni mom moy secret yi ndax gaay yi dañu xawa doy war bagage buñu dégg nga wax ko rek buñu xeyé dañuy daw ci marché ba dé mouti ko ñomé tam daldi soppi sénu tour tek seeni bagage di wax ni ñoom itam li dafay yokku walax jaanu goor dafay yokku walax jaanu goor waye ala kulli alin lu nu saytu la ben
lu nu gëstu la ba mu leer nañ mu nekk benn composant boo xam ni juróom ñaari meññeenteef lañu boole juróom ñaari meññeenteef lañu boole pour am sunguf bi nga xam ni moom lañu duppé bonheur conjugal bépp goor la wax bépp goor bu koy am bu ko am di ci tib kuddu bu mag diko boole ak soow wala nga koy boole ak meew diko naan ñetti fan képp la la appal ñetti fan yow ci sa jëmmi bop bala ko di sox bala koy sa soxna di wax bala mom mu koy xam yow ci sa jëmmi bop yaay yeggal sa bop ni jamono bi may jotté kat li genn ci man outé na ak la daan genn ci man demb ak barki dem yow ya koy ñëk xamal sa bop ndax da fay boole ñaar avant que d'abord muy ñëw ci quantité ci qualité bi daf la yokal d'abord quantité bi ndax néna jamono bi goor di éjaculer dafa am ben lim wala bok ñu ñu koy naté lu mu wara tour ci ndox bu fekké ni agul ci yenn millimètre yi toujours xamal ni yow sa spermatozoïde dafa manqué ci walu quantité bi la nek ci walu quantité sey ak jigen ba yek sa bop nga gis ni wala nga yek ni ben tiar kessa la def arrêté nga sentirel sa bop ni yow kat ndox bi li mu genné lu touté la war nga mëna tit ci sa bop benen bi ci dess moy walu qualité dafa wara am nu mu mel ñu war ci tek beut di wax ni qualité bi ni la wara mel waye joté ak jigen ba nopi nga gis ni da fay woyef go xamni day melni ay ñandaxitu xalé comme ni mi xawé yolom nonu lay mel amana sax leg nga gis jigen ni nan la buma ci noppé da fay melni ndox mi da fay rogalatat di genn nga xamni qualité bi nga am baxul la majeure partie ci ñak am tout tanki ci bir neegu sey ñi ngi koy jinn jigen ni ta 90% ci jamono bi ñu tollu la wax ni ci goor ñi la deug la jigen ni def ay planning ak ñangam ak sangam defena wax nañ ko ci vidéo yi nga xamni mom mo jall bu ngeen démé ci chaîne bi di ngeen ko fa fekk ñom bu ñu paré ci raxas sen bir ak jëfëndiko li nga xamni ñomé tam da fay foroxal sen bir ñom jigen ñi yokku li nga xamanteni ni mom modi ndox mi nekk ci biir tax ñu am chance bu ñu joté ak jigen mëna ëmb da fay baax itam yow ku goor ki nga xamni ya nekk ak mom yewé tam nga juk ci sa bop fexé yow tamit yokku say walax jaan waye tamit yokku sa spermatozoïde ci qualité yokku ko ci quantité bu ko défé suñu borom mën na leena may chance sa bu ngeen joté xeyna ci wër bi joté ci moment bi nga xamanteni moy moment bu baax bi yalla mën na leena defal ngeen daldi ab tun tank donk tontuwale rek ben message TikTok buma gis fa ni sama xel fay ko munima as beug nañu xam le meilleur moment pour tomber enceinte manam goor ak jigen ban période moy période bi upp chance ci buñu joté ñom ñaar yalla mën leena may tout tank may koy wax ni polémique bi daf ci bëri ndax kenn ku ci ne ak ni ngi koy layal ndax neena loolu moy xam xam bu nu bindé ci téré mbañu wax kenn ku ne ak dégg ba nga ci am waye li gëna wër te gëna woor te man ma gëm ko te bokko ko ak xam borom xam xam yu bari ñu bo tombé d'accord ci loolu modi mi ngi tambalé 14e jour jëm 21e jour limbi moy bu baax bi lan moy 14e jour bi nga ñëkki gis sa règle jour bi nga ñëkki gis mbax ngay tambali di wañi bu fekké ni sa règle 3 jours le duré nga japp ni am nga ñetti fan règle li paré na nga continuer sa compter ba kérok ngay axé ci 14e jour ci lañuy wax ni jigen axé na ci ovulation lan moy ovulation lan mo tax ñu wax ni jigen axé na ci lañuy duppé ovulation moy ndox mi nek ci biiru jigen ba tax sa bu joté ak ndoxu goor yalla sunu borom transformer ko mu nek dom ndox bobu bu fa togué fanwéré fan mba ñaar fukki fan ak juroom ñent ci ñenn ni mba ñaar fukki fan ak juroom ñett ci ñenn ni ndox bobu da fay dé nek dret moy genn ñu wax ni gis na règle lan mo tax ba instant bi mu gisé règle ba bi mi exi 14e jour bo joté ak mom munu ci jël ëmb moy ndox ma nek gufa nekagul ndox matagul ngir mëna jaxaso ak bosu goor ngir mëna am doom ci 14e jour bi ci jour bi nga gisé sa règle ba bi ngay exi 14e jour bobu ci la ndox mi du doora matat pour bu jaxaso ak ndoxu goor amé doom mën ci asoso
dom mën ci sosu lan mo tax ba bu accès ci 21e jour digënté 21e jour ba bi ngay ag ci 30 wala 28 wala 29 fofu bo fa joté ak mom du ëmb day fekk teju wat na ubbe ko bamu ubbe ko won ngir mëna recevoir ndoxu goor day fekk teju wat na mi ngi ci phase préparé pour dem nek ji règle bo ci doon joté ak goor fi ba ila yawmi dini dom du ci mata soso donc nañu koy dak digënté 14e jour dap 21e jour li moy li wër te wër dina ci ñew inshallah rabb ben vidéo bo xamni spécial lay doon tégal la tableau bi fi ci ginnaw su ko défé décortiquer le ko bamu lèr nañ nga mëna comprendre lan moy cycle menstruel bu jigen ndax ciow li bari na ci ta yalla nama yalla balte djegal ma fi Sénégal tollu amuñu ben école bu koy jangalé buñu jëlul suñu responsabilité jangal ko jigen ñi jangal ko goor ñi jangal ko ñu nekk ci biir neegu sey pour que ñu mëne ko comprendre ay jafé jafé nan lay doon ma ngi tuup mbokki bu baaxa baaxa baax tay djegal wat ci cadeau yi mbollem luñ ci wax muy lu jup ngeen xamni ndimbal ak katanallahu burbi la luñ ci wax muy lu jubadi mbalu safanu ñu ngi koy tuup diko djegal suñu gatt xam xam la ak suñu ñak mëna wax di leen jox dig dajé inshallah rabbi ëlëk ci benen waxtaan fi ci Askar As TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.